أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom tabaaraka wa taala di wax bismillahi rahmaani rahim di ko sant cantuk xol ak cantuk làmmiñ di julli di sëlmal ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamee ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom seen jotaay boobee pertaange lay nekk ëllëg doonte dugg nañu àjjana ginnaaw loolu ñu nuyu mbooleem mbokk yi fi teew nuyób lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am mbégte lool nag toog fii fas yéene waxtaan ak yéen ci xasiid ak jaalibatul maraaxib ci njalbeen nag ñuy dog ngànt di jéggulu ci waxtaan wi ni nga xamee nar na ko tëddee ngir wàccaay bi amoon na lu ci des kon noo ngi dog ngànt ñépp ngir xam-xam bi bariwul làmmiñ wi leerul noo ngi ñaan nag jataay bi mu bokk ci jataay yi Sëriñ Tubaa gën a gërëm mu bokk ci jataay yi Sëriñ Tubaa gën a safoo mu bokk ci jataayu way tax yi waxtaan wi nag nii la nar a tëddee ci juróomi tomb rek fan la sëriñ bi defee xasida gi muy jaalibatul maraaxib kañ la ko def naka la ko defee lan la ci def lan lañ ci defal insha allah juróomi tomb yooyu mooy doon waxtaan wi fan la ko sëriñ bi defee kañ la ko def naka la ko defee lan la ci def lan lañ ci defal lépp nag ñu bëgg koo sukkandiku ci la ci ëpp ci waxi Sëriñ Tubaa ñaareel ba ci waxi mag ñu wér ñi nga xamee ne siqa lañ ñu doyloo lañ ci njalbeen nag ñuy wax ne xasiide gii di xasiide ak jaalibatul maraaxib dafa bokk ci xasiide yi géej gi kon fi ko sëñ bi defee mooy ci géej gi xasiide yi ñett la yu jiitu géej gi ak ginnaaw géej gi ak jamonoy géej gi xasiide gii di jaalibatu nag moom xasiide yi ci xasiide yi géej gi la bokk loolu la kon lañ ciy déggee mooy sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne aju nga ci man na nga xam ne jublu naa ci yàlla ci ay taalif yoo xam ne ni njariñal jullit yu góor ñi ak jullit yu jigéen ñi dana ci nekk àddina ak àllaaxira te mbooleem li nga xamee ne bind naa ko ci géej gi génnul lii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd yàlla sant yàlla jihaad am na feneen fi mu wax ne wa mimma manna allahu taala ala hada naatim ana xasaidahu lbahriyat tadammanat maqamat saalihin bokk na ci li suñu borom xéewale ki bind arab yi mooy xasiida yi géej gi ëmm na maqaamam mboolem gaa yi baax yi ba tey am na feneen fi mu wax ne moom Sëñ Tuubaa lim taalif la ko dalee ci xaama jay sisin mooy at bi muy dem ci géej gi ba ci xaama jak sisin mooy at ma nga xamee ne ca la jotee wirdu murit ba ca déwén sa Sëñ Tuubaa nee na mboolem li ma taalif ci jamono yooju dafa bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na feneen ne fasal yéene lu la soob waxtu wooy jàng sama xasiida genn xasiida ci sama xasiida yi bu fekkee mooy xasiida yi nga xam ne wax naa ko nag ginnaaw bu ma jógee Jolof muy Mbàkke Baari booy jàng genn ci xasiida rek fasal li nga bëgg da nga ko am insha allah ba tey kon jaalibatu ci yii la bokk xasiida gi nag di jaalibatul maraaxib sëñ baa ngi ko woyee ci géej gi ci maa yomba wala Libreville ci xaama way sasin moom mook mawaahibu ak muxaddamaat ak jasbu ak adaiqul fadail ak wasilatu rubu ak xasiidu rabbana axrijna min hadihi xarita salim
mooy xasiida ak raditu ñooñu ñoo maase soriwuñ diggante bi leen sëñ bi defaree. boo demee ci Isaaw Sakoor bu sëñ Musaa da nga dégg mu naan keroog la fab jaalibatul maraaxib sànni ca dex ga yóbbuloo ma waaxib na yàlla maa ngi toppandoo jasuul yi dala idal xayraati fii nusuul yi su dellisee fi man te tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ bi sooful ba mu demee ba naagu ab xandarma bu tudd Moussa moo ko far jox mbër ma mu mel ne tey la ko sëriñ bi taalif mu xam ne nangu na sëriñ bay xaalif mu ne keroog nag la taalif rabbana axrijna min haadihi alxaryati is xarajna kooku mooy xasida raditu xanil mawla la ko jiitu sax wax na ne ñu delloo Bàmba fii Libreville mu ne meles nekkate way na bax fali mu dellu way muxaddamaatul amda ak jës bu way maj soo bi ne leen xaaj fala ba woon jaalibatul maraaxib fi aajilin kaxaajilin di raaxib kon moo xasida yooyu ñoo maase waaye nag xasida gi bi ko sëriñ bi defaree ci géej gi ci barab bii ñu wax sëriñ bi nag da koo laalaat mooy da ko defaraat te ku xam mbindum sëñ bi xam nga ne sëñ bi daana bind di yeesalaat moom lay wax tabiidu maa nu si xam ñal xadim ñal xidam kon sëñ bi mu ko njëkkee defar ci géej gi la te mooy bi mu ko sànnee ci géej gi bu ñaareel bi nag wax nañ ne mooy bi sëñ bi jugee ci géej gi ba dem gànnaar am na ku ma ko nettali koo xam ne mi ngi ci jotaay bi sëñ bi demee gànnaar ba ca déwén sa di 1904 la ko sëñ bi jox nit ngir mu jox ko sëriñ Balla Fally digal ko ne ko na koy jàng ak it képp koo xam ne nii aju na ci moom ngir moom mu di ko jàng mel na ni nag bi ko sëñ bi joxaat laalaat na ci as lëf am na ñu ne ci jotaay bi ñoo xam ne ni ñoo ma ko nettali kenn ko nettali baayam la ko sëriñ Tuubaa joxoon ngir mu indil ko sëñ Balla Fally jàng ku mel ne sëriñ Maxtaar moom sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Sohaybu ak sëriñ Moussa Joxaane ñoom ñoo ma nettali loolu jëlee ko ci nga xam ne baayam moom la sëñ Tuubaa joxoon loolu sëñ bi ba mu koy jox xasiida gi da ko wax ne ko ndax xam nga darajay xasiida gi daal koy xamal ne ko armeel yoo romb fi ngay demee ba ca waxtu woon fa romboon ca déwén foofu rombee kuñ doon mbugal sun borom dana ko génne ci mbugal moomu ci barkeb xasiida gi ba waxtu wi ñëwaat déwén loolu kon day tegtale ne sëñ bi ginnaaw ba mu ko woyee ci géej gi ca gànnaar ci 1904 joxaat na ko sëriñ Balla Fally waaye sëriñ bi laalaat na ko ci ak mu jëm mën ngaa wax ne njaareem la am na ku ñu wax sëriñ Afee Busa sëriñ bi mas na koo gis mu yor jaalibatul maraaxib boo xam ne sëriñ Hamsatu Jaxate moo ko bind yaakaar naa bari nañu am photocopie bi ko sëriñ Tuubaa gisee moo yor xasiida gi sëriñ bi laaj ko ne ko ndax mokkal nga ko mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko jar na ko daldi ne ko indi ma yokkal la ci ab neexal mooy lam ca dolliwaat te mooy bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi waktub lahu alayhi salaatu wa salaam bi haadha nasmi adada xurufihi mutlaqan busaaratan xaalidatan amin busaaratan xaalidatan abadan amin wa habli kulli man yaqrahu sahaadatan wa barakatan wa xaafiyatan fi daarini amin ya rabbal alamin
te loolu ginnaaw ba ko sëñ bi gisee sëriñ Afe Buso yor xasiida gi mu laaj ko ne ko ndax mokkal nga ko la ci sëñ bi yokkaat lii te loolu mooy wax bisimilah mi julli ci yonte bi daal di ñaan xasiida gi li mu araf yi sun borom defal ko yonte bi muy mbégte buñ boyal mu sax bu xaw waaye nag daal ci ñaan ne képp koo xam ne yaa ngi jàng xasiida gi na nga am texe na nga am barke na nga am jàmmi àddina ak alaxira kon loolu tamit day waree ne kon xasiida gi sëriñ bi laalaat na ko kon ginnaaw bi mu ñëwee njaareem loolu rek la ciy tegtal la ciy firnde ne sëriñ bi laal na ko sëriñ bi ci njalbeenam xasiida yi mu bind yépp da koy tàmbalee a'uuzu billahi minas seytaani rajim ba ginnaaw nag bi mu jógee ci géej gi ba ci mujjëm ci mujj ga nag la tàmbalee xasiida yi muy def dootu ci bind a'uuzu billahi minas seytaani rajim day tàmbalee bismillahi rahmaani rahim rek kon sëriñ bi lii mu ci yokkaat tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim loolu dafay tegtal na kon sëñ bi laa na ko ci ak mu jëm ndax ginnaaw bismillahi rahmaani rahim gi jeexee wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammad wa alihi wa sallam tasliman mooy ñaan ko ma waxoon léegi da soo ko nag indiwaat na xasiida yi xam tàmbaloon ci njëkk nag mooy a'uuzu billahi min seytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa durriyataha min seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun loolu nag la ko waral mooy sëñ bi daa dem ba ci ak mu jëm mu bàyyi a'uuzu billahi min seytaani rajim ndax saytaane bi mu fexeel sëñ bi ci anam gu ne ba mënulu ko dara daa mujj sëñ bi bu dee bind bu ne a'uuzu billahi min seytaani rajim sun borom na ko bàyyil jàmbur naago na ci yow bu yàgg loola waral sëñ bi nag kon ci ak mujjëm xasiida yi daawu ko tàmbale bismillahi rahim daawu ko tàmbale a'uuzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la koy tàmbalee li ma bëgg a wax rek mooy kon xasiida gi sëñ daa nga ko defaree ci géej gi waaye laalaat na ko gànnaar am na beneen version yoo xam ne xëy na céyeen la ginnaaw yi nag sëñ bi laalaat na ko bi mu nekkee njaareem kon lii moo waral laal yooyu moo waral nga gis ay yokk-yokkaat ak ay baat ak ay bayit yu wóotee ci biir xasiida gi wala nga gis xasiida yoo xam ne nii ya njëkk la mu am ay bayit yu ca manqué yoo xam ne day nekk ci xasiida yu mujj mooy laal yi ko sëñ bi daan laale xoolal boo demee ci jaalibatu maraaxib bi nga xam ne sëriñ Hamsatu moo ko bind ak beneen boo xam ne dañuy werante ñii ne sëñ Musamba la ñii ne sëñ mag bi la foofu boo demee yaay àgg gis nga bayit wi salli ala xaatimi kullil anbiya wa xaatima rusuli turan rabbiya moom lañu yor ci mooli mu ji waaye fee ñoom ñu ngi ko def salli ala xaatimi sirbil anbiya wa xaatimi rusuli turan rabbiya ba tey ci yu njëkk ya bayit wi mooy salaatu man wahaba li tafhima ala abi sayidi ibrahima ca moolu njëkk ya lii moo ci toppoon wa alihi wa sahbihi bilan xiraam kama xawaa taxadduman max xiraam ci mool yu mujj nag dañ ko soppe bayit wi maha salaamihi bi alihi lkiraam wa sahbihi kama bihim niltul maraam ba tey boo demee ci beneen bayit muy salli wa sallim yaa ilaha alalamin ala nabi sayidi almursalin ca moolu yu jëkk ya salli wa sallim yaa ilaha alalamin yaa ilaha alalamin ala nabi sayidi almursalin ala nabi sayidi sirbil mursalin kon gis nga moolu yu jëkk ya baatub kullu baatub sirb moo fi nekkoon jaalibatu maraaxib nag bi nga xamee ne sëriñ Moodu Mustafaa bind na ko tañ mool ko ci ndigalu ab xalifaam kaseeb xalifaam ne fa boobu juróomi téeméeri bayit la ak fanweer ak benn 531 bayit waaye boo demee ci muntaxabaat bu sëriñ Amid ba bind foofu moom juróomi téeméeri bayit la ak fanweer sëñ Moodu Mustafaa dafa am benn bayitum indi boo xam ne bii indiwu ko
mooy wamxu saxaawatan naxat ni yaa alim fajxal fuaadiya madinatul ulum loolu mooy boo demee bay àgg ci ñeenti téeméeru bayit ak fanweer ak juróom-ñett mooy xalal nabi saaxibil fadila salaata man xaadalahu tafdila wal aali wa saxbi maxa taslimi kama bihi lii kaana bi taalimi sëñ Moussa dafa indi moom wamxu saxaawatan naxat ni yaa alim wajxal fuaadiya madinatul ulum te bu sëriñ am dundoo bi indi ko moo tax moom mu nekk 530 bayit ba nekk 531 bayit wamxu saxaawatan bi tamit jaalibut maraaxib bi sëriñ am sutu bind ak bi ma waxoon léegi nga xam dañuy werante ne sëñ Masamba wala sëñ mag bi jaalibut maraaxib boobu itam indiwul bayit boobu muy wamxu saxaawatan naxat ni yaanim wajxal fuaadiya madinatul ulum waaye am na beneen jaalibatul maraaxib boo xam ne gis naa ko ñu bind ko moom itam juróomi téeméeri bayit ak fanweer ak ñaar lañ ko def 531 bayit loolu nag ba mu àggee ci bayitu ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak benn muy 461 bayit muy salli bi taslimin ala man duxiya bi saaxibil xaatimi yaa man duxiya wa alihi wa saxbihi yaa man xalabtali xalba kulla aduwin fan xalab ci lenn ci aw jàngin ba mu agsee foofu la indi ñaari bayit yoo xam ne newul ci yenn xasida yi muy yaa man yu kawwinuna karaama xala nabi saaxibil xalaama salli wa sallim bi jamihil ali wa saxbihi wa listajib su ali ñaari bayit yi yeerañ koo indiwul moo tax fii nekk juróomi téeméer bayit ak fanweer ak ñaar ginnaaw ba nga xamee ne moom itam noonu boobu indiwul moom saxaawatan naxat ni moo tax mu nekk juróomi téeméeri bayit ak fanweer ak ñaar waaye bayit bii tamit muy wa alihi wa sahbi yaaman xalabta lii xalba kulla aadifan xalab moom itam am na wuute ndax ba demee ci sëriñ Moussa bi wa alihi wa sahbihi yaaman xalab lii xalba kulli man hadayta fan xalab la def bu sëriñ xam tuuti moom la def bi ñuy werante naan sëñ Masamba ak sëñ mag bi loolu la def bi ak at baaxu Cheikh Khadim mool moom la def bi Lamine Saw bind te ñu móol ko te ñu móolee ko ci Faray Basiru Jàng moom itam loolu la def bi Abdou Majid Diop bind moom itam noonu la def ñaari bayit nag muy yaaman yu kaw yu noonu naa karaama xalal nabi saahibil xalaama salli wa sallim bi jamil ali wa sahbihi wa listajib su ali moom jaalibatu bi sëñ Moussa bind indiwu ko bi sëriñ Moussa ma bind indiwu ko bi sëriñ Hamsatu bind indiwu ko bindkat yu mujj yi ñoo ko indi kon gis nga wax naa ne xasiida gi sëñ bànk waaye ci géej gi waaye tamit xasiida gi bokkaat na ci xasiida yi nga xam ne ñooy ginnaaw géej gi ndax sëñ bi laal gim ko laal Gànnaar ak laal gim ko laal Njaaréem xasiida yi ginnaaw géej googu nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne kawe na ci lu dogu lu dul alxuraan ak hadiis te am na barke bu mag bu ci nekk boo xam ne newul ci yeneen xasiida yi te képp ko xam ne bëgg nga njariñal àddina ak alaaxira na nga sax ci xasiida yooyu kon xasiida Jaalibatul Maraaxib ci xasiida yooyu la bokk kon fi ko sëriñ bi taalifee leer na muy ci géej gi waaye laal na ko Gànnaar laal na ko Céyeen léegi mu def nag kañ la ko way maanaam at mi mu ko way ak weer wi te loolu ñu fas yéene sukkandiku ci mbindum sëñ Tuubaa sëriñ Tuubaa nga ko way ci atum way sasin bi mu demee ci géej gi ba am ñetti at ndax jay sasin la sëñ bi dem ci géej gi day sasin xay sasin way sasin muy 1316 ci gàddaay bi ginnaaw bi mu demee ci géej gi ba am ñetti at rek ci la ko way ku miin mbindum sëñ bi da nga xam ne sëriñ bi xasiida gu mu defar rek def na ca weerum ca def na ca weerum ko def na ko def na ci tamit at ma mu ko def ba ci yenn sax def na ci bis bi mu ko def ak heure yi ñu ko xam nañ ko ñi ko réer nañ ko waaye xoolal bayit wi nawaytu min salaami xidmatan tasurru musaffahan bihi kufiituma xasur yéene naa ci at mii alxam la ko def alif ak laam muy at mu précise at moo xam ne xamees na ko yéen naa ci at mii di way sa sin at liggéey boo xam ni
dafay béggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy aju ram yi te yàlla ñu ma feggale ci moom li jafe woon. gis nga waawu nawayitu ak yaawu nawayitu ak siinu tasurru ak siinu musaffahan moo lay jox waysatin ma la waxoon léegi ne moom la ko sëñ bi defar muy bi sëñ bi demee ci géej bu am ñetti at te boobu gàddaay yonent bi am junni at ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom-benn. mën naa ko indi ci bayit yu bare bari xoolal bayit wi wa aysi lahiina min janaabi yaa man lahu sukriya daa itnaabi. gis nga waaw bu aysi ak yaa bu aysi ak siinuk wa aysi ak siinuk sukriya moo lay joxam itam waysatin. waaye xoolal waltaqini maa saani bil hasbalati waliyakun mubashiran bil basmalati. waawuk waltaqini ak nuunuk ak yaawuk waltaqini ak siinuk maa saani ak siinuk mubashiran moom itam moo lay jox waysatin di at mi nga xamee ne ci la ko sëñ bi defaree. loolu mën nañu ko topp ba indi ci bayit yu bare bari loo xam ne dana jege ci fukki bayit ak ñeent yoo xam lu ci ne sëñ bi def na ci at moom ko waaye. xoolal bayit wi waliya hab bi yaihi yusran bila xusrin wa kulliya uskuran waqbala. waaw waliya ak yaa bi yaihi ak siinuk xusr ak siinuk uskuran na moo la jox waysatin muy at mi nga xam ne ci la ko sëñ bi bind. naka doonu xuruufa san nisaami xayra barakaatin wa sakanaati uskur ma an wal xarakaat. waawuk xuruufa ak yauk xayra ak siinuk wa sakanaati ak siinuk uskur moo lay jox waysatin. bu dee weer yi nga xam ne ci la ko sëñ bi way moom itam ni sëñ bi baaxoo def rek nga xam ne xasiiday salawaat yi di ci ëpp ci weeru di tàmbalee rajab ba ci diggu Tabaski la koy def. moom itam xasiida gi ci weer yooyu la ko sëñ bi def comme ni ko sëñ bi waxee lahu salaati wa salaami min rajabin li xatmi sil xijja nixmal muntajab. sama julli ak sama sëlmal ñeel na yant bi la ko tàmbalee ci weer rajab ba ci weeru Tabaski di jeex. xuttu salaatan wa salaaman min rajabi li xatmi sil xijja lil moo di xajab muy tam. waaye xasiida gii nag di Jaalibatul Maraaxib sëñ bi yaa ngi ko waaye ci weeru rajab ak weeru saxbaan comme ni nga xamee ne ci la waaye xasiida ak Mafaatihul Bichri ci la waaye Nuuru Daarayni. loolu tamit ni ma indee waysatin ci ay bayit danaa ko indee rajab bi ak saxbaan ci ay bayit donte bayit yu bari bari la waaye dañ ciy tudd lenn rek ci anam ak misaal. faral bayit bi yaa xayra man naaja wa man yuraaxib salli ala najmin munirin daaxib. gis nga raa'u yaa xayra ak jiimuk man naaja ak ba'u wa man yuraaxib moo la jox rajab. ba tey wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wàcci rabbi. raa'u rabbi ak jiimuk li wàcci ak ba'u rabbi gu mujj ga moo la itam moo la jox rajab. gis nga sax bayit bu mujj wi bila asan wala jawan wala xarar. raaw wala xarar ak jiimuk jawan ak ba'u bila asan mooy itam moo la jox rajab. moom itam bayit yu bari bari la waaye dañ ci tudd yooyu rek ci misaal. bu dee saxbaan nag xoolal bayit bi wa bi bashir kulla aamin wa sanna man bi yuridu man taxaalaa xan sinna. gis nga siinuk bashir ak aynuk aam ak ba'u man bii ak alifuk man taala ak nuunuk xan sinna moo lay jox saxbaan. ba dee ba ci mujj xasida ga uskur bi fadlika sax yi wardayanna bihi yaa man bihi surtout saaxatin wala amili. siinuk uskur ak aynuk sax yi ak nuunuk wardayanna ak baa'uk wardayanna bihi ak alifuk yaa man ak nuunuk man googu
moo lay joxam itam Saxbaan. kon xoolal sax bayit wi wal taxi nii maasa ani bil xasbala waliyakun mubashiran bil basmala moom itam gis nga bokk jutile foofu sëñ bi Saxbaan la ci indi siinuk mubashiran aynuk xasbala bauk bil xasbala alifuk maasa ani nuunuk wal taxi nii moom itam Saxbaan la lay jox. kon xasida gi sëñ baa ngi ko way ci weeru rajab ak weeru Saxbaan bañ a guddal waaye kon indi bis yi. léegi wax nañ la fan la ko sëñ bi defee kañ la ko def léegi nag mu des naka la ko defee. sëñ bi dafa tàmbali xasida gi rek ginnaaw ba mu musloo ci saytaane ak tarjumaan yi sëñ bi dafa njëkk a présenté boppam njëkk a xamle boppam soo ko wax bismillahi rahmaani rahim sant yàlla cantuk xamdi cant yàlla cantuk sukru soo ko jund ci yant bi sallallahu alayhi wa sallam. si biir bu njëkk bi rek sëñ bi indi ci ñetti tur yoo xam ni mooy tur yi gën a siiw ci turu sëñ Tuubaa. tur wi ñu ko tuddee ak tur wi nga xamee ne jikko la ak tur wi nga xamee ne nomination la mooy li mu wax yaqulu abdullahi waxwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammad. turam wi ñu ko tuddee mooy ahmadu. tur wi nga xamee ne melo la mooy abdullahi. tur wi nga xamee ne nomination la mooy xadim. kon ci biir bu njëkk bi rek sëñ bi indi na ñetti tur ci ay turam te loolu li ko sëñ bi def ci ay wayam néew na ñetti tur mu indi na ko surtout nag ñetti tur yi nga xam ne ñoo gën a siiw comme ni ma ko waxee léegi bii tur wi ñu ko tuddee la bii melo la bii nomination la. mu soog a nag indi bismillahi rahmaani bi nga xam ne yonent bi nee na képp kuy tàmbali mbir tàmbali ko ci bismillahi rahmaani mi mbir moomee lu dog la mbir moomee lu néew barke la. ngir rey alxuraan bi nga xamee ne ci bisimilah ne tàmbale moo tax nag mu tàmbale ci bismil ilaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahimu an xaada lil amaan. waaye am na benn addis boo xam ne lépp lu ñuy tàmbali ko ci alhamdulilah moom itam lu néew barke la moo tax mu teg ci alhamdulilah. alhamdulilahi alal kitaabi maa safihi mushibil kitaabi sayyidina muhammadin xëy wara man xaadali xidmatu wa suwara. sant yàlla ci alxuraan sant yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo dàq mooy aji ramm ji te dàq yeddeel te kooku mooy ki gën ci mbindéef yi di sangu di sunu sang. kon sant na yàlla ci alxuraan ak yonent bi soo ko nag sant yàlla cant sukkur soo ko nag indi salaatu ala nabi. ginnaaw bi mu defee loolu nag mu julli ci yonent bi ak ay ñoñom ak ay sahabaam muhammadin wasilati wa junnati xanil ahadi wal atha wa jannati wa alihi wa sahbihi al abrari fil haali wal maali bi takraari. ginnaaw nag bi mu xamle boppam présenté boppam ci ñetti tudd ñetti turam yu siiw yooyu yi gën a siiw wax bismillah mi sant yàlla cantuk xamd cant yàlla cantuk sukuru julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag léegi nag mu soogee wax nag li ko tax a jóg soo ko wax nag objectif am soo ko wax nag lii mu dëmmal mooy lan mu ne haada wa qasdi xidmatan taxur aynu nabi biha kama tubar tabar. yëgal ne ci ma toll nii sama jubluwaay ci lii may bëgg a def mooy xidma boo xam ni dafay teyal xelum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy teyal liggéey boo xam ne day bigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal loolu la bëgg a wax. gën koo leeral daal na yéene naa nag ci at mii ma nekk muy waysi seen ab liggéey boo xam ne day bëggal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamee ne mooy aju ramm ji te maa ngi ñaan ci barkeem sun borom fégal ma lépp lu jafe woon. soo ko waxee ne xadrumtu min rabbil baraya xidma liman bi jaax yi kafaani salla. kon maa ngi tàmmali ginnaaw ba ma xam ne sama bopp sant wax bisimilah mi sant yàlla cantu xam cant yàlla cantu sukkuru julli ci yonent bi. kon nag maa ngi sàkku ci borom bi ndeefi nag lii ma bëgg a jublu muy jar maaxib mu nekk ab liggéey bu ñu nangu. maa ngi sàkku mu nekk ab liggéey jëm ci ki nga xam ne
ci barkeem ci darajaam lañ ma fegalee bëkkante accident kon leeral na intention ak jubluwaayam ne kon lii xasida gi dafoo def ngir mu nekk liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne da koy bigal mu répété waat cant googu wax ne mi ngi sant yàlla ginnaaw sant yàlla ci alxuraan ak yonent bi mi ngi sant yàlla nag yàlla ci génn gi mu ko génn ci lor ak lépp lu ñaaw ak bépp coono ak bépp waru waaye nag di sant yàlla cantu xol cant koo xam ne da koy bijjil ndollent da koy bijjil ndollent ak mbégte te nag du bijj mu jëm ci moom ay pexe mosoo gën a nag leeral nag la ko tax a jug nag daal ne fa xumtu nag naasiman li sil muqaddama musalliyan biha ala man xaddama maa ngi jug fas yéene way muqaddama bii di jan ma la xam nag ngir nag may julli ci yonent bi sallallahu moom mi nga xam ne moom lañ def bu nekk ku jiitu waaye murtajeen kaw nii xadiman asna wa an afuusa bil maxaril asna waaye nag maa ngi ànd ak yaakaar nag nekk xadim yonent bi gën a kawe waaye maa ngi sàkku ci suñu borom nag mu jariñ ci xasiida gi képp ko xam ne bëgg ngaa jariñ multabisan min maliki an yantafiha bi xallati yuridu an yantafiha jaxalaha allahu bi jaahil Mustafa salla alif bislaami Mustafa ñaan yàlla mu def xasiida gi muy way woo xam ne bu ñu barkeel la woo xam ne day fekk mbugal te képp koo xam ni yaa ngi xëccoog man yaa ngi bijoog man mu sa yàlla waaye nag daal di leeral tamit xasiida gi ni mu ko defee ci ban baxru la ko wayee ne urjuusatan xaabidatan lillaahi mahal kitaabi wa rasulillahi ci baxru rajaf laa ko wayee muy xasiida goo xam ne day jaamu yàlla ànd ak alxuraan ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon xasiida gi sëñ bi ci baxru rajaf la ko wayee urjuusatan xaabidatan lillaahi mahal kitaabi wa rasulillahi soo ko nag daal di présenté xasiida gi nag wax tur wi ne sa maytuha jaalibatul maraaxib fi aajilin ka xaajilin li raaxib tuddee naa ko nag jaalibatul maraaxib liy xëcc ci xemamte fi ci lu gaaw ak ci lu yeex liy xëcc ci xemamte fi ci àdduna ak ci àllaaxira képp koo xam ne nag xemam ñu ci ginnaaw li yëpp nag da doon présenté xasida yi présenté boo xam ak wax li ko tax a jug nag bi mu agsee foofu nag la wëlbati ne laa xatab nag jëm ci li ko tax a jug nag mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la waxee ne xadin saraftu lil muraadi xayla maxa safaayi bàyyitan aw xayla teg ci nag inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu ci man muy aaya boobu nga xam ne suñu borom da ciy xibaar ne moom ak ay malaakaam ñu ngi julli ci yonent bi waxtu wu ne kon yéen yi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen julli ci sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci nag la bayka rabbi wa saxaday kawal xeer kulloo wane ne day wuyu day fas yéene jigal jëfe ndigal loolu nga xam ne sunu borom jox na ko mu soo ko tàmbali nag yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana amartana bi an nusalliya ala sayidina manil bariyati ala muhammadin wa an nusallima ala yaa baaxiyan fa ab xayta ramadan fula kon foofa la tàmbali woon nag li nga xam ne moo ko tax a jug muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day mel ne la jiitu li yëpp présenté xasiida gi la ak ki defar xasiida gi ak jubluwaayam ak li ko tax a jóg waaye nag xasiida gi fii la tàmbalee kon la jiitu lu yëpp introduction la woon maanaam muqaddama la sëñ bi nag xasiida gi dañuy wax lu suubu maa laa yalsam la ko defee lu suubu maa laa yalsam nag dañuy wax ne loolu mooy waykat bi indi araf boo xam ne mooy jiitu li ñuy wax raw yi mooy la bayit wi daane mu indi beneen araf wala yenn araf yoo xam ne da koy taxoo comme ni taxoo raw yu waree te du lu war ci moom kon xasiida yi sëñ bi lu suubu maa laa yalsam la ko defee ci lu suubu maa laa yalsam bi sëñ ci baa di waxee lii sayyaani fil xatti sul ay suumi wa nawaral jinaasa kal lu suumi jibril mi ngi ànd ak man su may bind tey leeral sama jinaasa tey leeral sama lu suubu maa laa yalsam gi nga xam ne moom la sëñ bi defaree xasiida bi raafaxani tahyiidu sil xay soomi asmaana ixdaami mahal lu soomi
jibril ak jàppaleem mi ngi ànd ak man waxtu yi nga xam ne maa ngi liggéey yont bi te da ci def lu suma la yatam waajaxani taxyiidu fi lxaysumi musarrafu fi xidami li soomi jibril ñu ngi ma jubale ak jàppaleem waxtu bi nga xam ne liggéey bi may liggéey yont bi da ci def lu suma la yatam bëggoon ko baarakal yu bari fa fi lu soomi ba fii janaati bi seen xaysumi suñu borom barkeel na ma moom mi aji fenn barkeel na ma ci sama lu suma la yatam ak ci sama jinaasa ci barkeb alxaysum bi nga xam ne mooy jibril lu suma la yatam bi may wax fii nag mooy lan su ma ko doon misaal tey da ngay wax yaqulu abdullahi waxwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu deel gu mujj gi rek muy deelug ahmadu ak deelug muhammadu loolu rek lañ soxloon foofu bu ko defoon mu doy lu suma la yatam gi nag mooy ayn gi ak miim gi mu ci dolliwaat nga xam ne sadru bay du fii fi mu jeexee di arur bi ak darbu ba nga xam ne mooy aaxirul haj si ñoo koy niroo ahmadu muhammadu gis nga fu ci ne ginnaaw del gi miim ak xaarib delloo topp na ci bismil ilaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahimu an xaadilil amaanu gis nga miim alif nuun ci rahmaan an xaadil amaanu miim alif nuun sëñ bi nii la lu suma yatam gi la defee xasiida gi noonu la ko tëggee ba àgg ci nag mu jëntalu xasiida ga muy seydina muhammad xitaabi man arsaltuhum kal anbiya yi yaasa saman sëñ bi nag sensé usloob bi sensé defin wi indi nag geneen raw ya geneen jeexatal goo xam ni bay di topp foofu yi tàmbalee foofu ba xasiida gi di jeex bay lu ci ne laame lay jeexee nga xam ne day mel ne foofa geneen xasiida la ci biir xasiida gi muy laam ya moo tàmbale ci yaa man amarta sawal imaani kullahum bi an yusallu ala almuxtaari fi rusuli ginnaaw bay du ko jiitu wa alihi wa sahbihi wal tajxali sànnas ma xaarixan yan jaxili gis nga laam la jeexe yaa man amarta sawal imaani kullahum bi an yusallu ala almuxtaari fi rusuli ba àgg ci salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bashiran bi nasmi afdali rusuli nga xam ne fukki bayit la ak ñett yëpp laam la ko jeexee nga xam ne loolu mu ngaa wax ne loolu laam ya la kon wax naa ne sëñ bi Bahru Rajas la wayee xasiida gi waaye tamit lu suuf mala yalsam la ci def waaye tamit xoolal ñi mu ko defee yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana sëñ bi indi na ko ñetti yoon ci biir xasiida gi yoon wu njëkk wi mooy moom laa wax léegi mooy ginnaaw ba mu présenté xasiida gi yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana amartana bi an nusalli ala sayyidina manil bariti xalaa ginnaaw ba ma waxee rabbana rek dafa wax ne yow suñu borom bi yaa ñu digal ñu julli ci nga xam ne mooy sunu sang te mu gën a kawe ci mbindéef yi bayit woowu mooy ñaar fukki bayit ak ñaar boo ko tàmbalee ci bopp xasiida gi ba foofu yaa rabbana gi nag mooy ñaar fukki bayit wi ak ñett sëñ bi dox ba diggante ba ci juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñett 78 bayit ginnaaw yaa rabbana gii nga xam ne boo ko dee xool lu tàmbalee ci xasiida gi ba ci ñaareelu yaa rabbana gi mooy doon téeméeri bayit yaa rabbana gii mooy nekk 101e bayit téeméer ak benn ci ay bayit mooy yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana salli wa sallim sarmada xale nabi sayyidi kulli aqrabin wa ajnabi moom itam mu demaat ba am ñeent fukki bayit ak juróom war a nekk 145e bayit téeméeri bayit ak ñeent fukk ak juróom muy waat yaa rabbana te mooy yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana waaye nag sëñ bi mu demaatee ba ci kanam ci biir xasiida gi ci ñeent téeméerul bayit ak juróom-ñett fukk ak juróom benn 486e bayit sëñ bi sensé defin wi xam nga fii yaa rabbana yi da ko doon indi mu tëddee nii fee nag sëñ bi da koy taxawal nii fee vertical la ko indi woon fii horizontal la ko indi nga xam ne da indi juróom bayit yu sësaloo waaye bayit bu ci ne yaa rabbana mooy tàmbali
bayit woowu comme nekke yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala nabii silmasaya ahmada yaa rabbana salli wa sallim abada ala rasuli wa sururi abada yaa rabbana salli wa sallim kullahin ala nabiyika imaam sarin yaa rabbana salli wa sallim fi abad ala xalilika siraaji man xabat yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala si samaytu muhammada gis nga juróom bayit yoo xam ni ñoo taftaloo waaye bayit fi ne yaa rabbana la tàmbalee comme ni mu indi woon yaa rabbana juróomi yoon ci aw bayit mu taxaw mu tëdd nii fii nag mu taxawal waaye yaa rabbana yi dañ ci seetlu ne fu ko sëñ bi waxee fii ci usloob bi day julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi lenn ci ay turam nga xam ne yonent bi rek la cay waxal gis nga yaa rabbana bu njëkk ba ahmad la indi ba ca mujj ba mu indi muhammad ginnaaw lii nag sëñ bi doxaat juróom bayit ci kanam mu biis ko maanaam mu baamtuwaat ko nga xam ne juróomi bayit rek moo dox diggante yaa rabbana gee fam jeexee ak yaa rabbana bu ñaareel fi mu tàmbalee te loolu mooy ñeent téeméeri bayit ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn 496 bayit sëñ bi baamuwaat loolu comme ni mu ko defoon yaa rabbana wajih salaatan bi salaam liman lahu wa habta afdal kalaat benn bayit yaa rabbana awsil salaamayal xadim ilal si sirtu lahu xayra xadim yaa rabbana xalit salaamayka liman wa habtali bi jaahi xayra aman yaa rabbana mudda salaamayka bila nihayatin liman salaati xabilah yaa rabbana basir xalilaka al habib bi xidmati wa kulla saalih labib gis nga mooy itam juróom bayit yi njëkkee sëñ bi yant bi rek waxay waxal yaa rabbana salli wa sallim samada ala nabi silmasaya ahmada yaa rabbana salli wa sallim kullahin ala nabiyika imaami saalihin yaa rabbana salli wa sallim fi abad ala xalilika siraaji man xabat yaa rabbana salli wa sallim samada ala samaytu muhammada waaye bu mujj bi nag sëñ bi boo waxee yaa rabbana waji salaam lam ci teg nag ci moom lay jëm moom sëñ Tuubaa li man lahu waxabta alkaam ak yaa rabbana awsil salaamayal xadim ilal lati sirtu lahu xayra xadim loolu sëñ Tuubaa la jëm yaa rabbana xayr salaamayka li man loolu ci yonent bi la jëm waxabtali bi jaaxi xeer aman sëñ Tuubaa la jëm noonu la ko toppee ba mu jeex ci juróomi bayit boobu waaye li ci gën a yéeme nag mooy bi bayit wi jeexee bayit wi ca topp sëñ bi dafa def amina yaa rabbi bi xaqi wàccika yaa waaxidan laysa yuraamu sibhuka mel ne kon doon ñaan léegi nag nangu ñaan ne amin waaye li ci gën a yéeme nag mooy yaa waaxidan gi mu indi ci bayit wi ci tàmbali xaj su bayit wi gis nga mbir da caa nekk isaar da caa ne ab junj da caa ne muy waaxit googu valeur numérique am mooy fukk ak juróom-ñeent 19 gis nga fi tàmbale ci amin yaa rabbi xaq wacci ka ba fi ngay àggee ci wa alihi wa sahbihi wal tajxali sad nasma xaarixan bi ci yéen jaxil nga xam ne sëñ bi ci lay soog sensé uslub bi indi laam yi diggante boobu fukki bayit la ak juróom-ñeent muy yaa waaxidan googu mu indi kon gis nga yaa rabbana yi sëñ bi indi na ko juróomi yoon ci xasida gi ñetti yoon yoo xam ne nii da koo tëral ak ñaari yoon yoo xam ni da koo taxawal loolu nag sëñ bi di ci junj juróomi rabbana yi nga xam ne moo nekk ci alxuraan allasina yaskuruna qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samaawaati wal ardi rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqina azaaban naar rabbana innaka man tudxilin naar faqad axzaytahu wa maa lis-zaalimiina min ansaar rabbana innana samihna munaadiyan yunaadi liman an aamina bi rabbika fa aamanna rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al-abraar rabbana wa aatina maa wa'adtana alaa rusulika wa laa tuxzina yawmal qiyaamati kon gis juróom yaa rabbana yooyu ñëw ci alxuraan moom la sëñ bi indi fii ci biir xasida gi waaye nag yaa rabbana yi sëñ bi indiwaat na ko nag ñeenti yoon yoo xam ne day nekk ci bopp xasida yi ci place yu wutee soog indi nag juróomeel boo xam ne rabbi yàlla ko def mu nekk ci mujjantalu aw bayit loolu mooy yaa rabbana salli wa sallim salamada ala nabi wa rasuli ahmada ak yaa rabbana yaasal araadi wa sama salli dawaaman maxaatasi man sama nga xam ne seen diggante mooy itam juróom bayit la ak yaa rabbana salli xalaa maxsuusin bil hissi wal majdi xalaa maxsuusin ak yaa rabbana salli wa sallim salamada ala karimin kullihu xat famida juróom bi nag mu indi ko rabbi yaa jeexe ji wa alihi wa sahbi wal anbiya wal mursalina wal takun li rabbiya da ngeen seetlu ne yaa rabbana yi fu mu ko waxee ba la ci topp ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon kon wax naa ne xasida gi sëñ bi ni la ko tëggee waaye sëñ bi tamit ci la ñuy wax ginaasa muy xeetale nuróolee
ñaari baat yoo xam ne nii ñoo bokk lu ñu leen bindee wala nañ leen bindee soriwuñ genn maska rek mooy dox seen diggante te dañ bokk lu ñuy firi sëñ bi tamit ci loolu noonu la defee xasida gi bu dee jinaas nga xam ne mooy jinaasu taam ak jinaasatu xayru taam moo fees dell ak xasida gi muhammadin wasilati wa junnati xanil ahaaji wal asa wa jannati gis nga wa junnati ak wa jannati maska ak lonkoo rek moo leen sensé loolu la ñuy wax jinaasatu xayru taam xeesale goo xam ne matul waaye nag xeesale gi nga xam ne mat na jinaasu taam sëñ bi indi na ko lu bari ci xasida gi xadin saraftu lil muraadi xaayila maa safaay baitan aw xayla gis nga ñaari xayla yi li ñuy bokk li ñu leen di bindee yëpp bokki araf taxul ñu bokk li ñuy firi taxul ñu bokk maanaa amartana bi an nusalli ala sayidina manil barit xalaa ñaari xalaa yooyu li ñuy bokk araf li ñu leen di bindee taxul ñu nuru bi taihi wajih tawaafu ila xëy na jihaati yaa xafisan bi ila ñaari ila yooyu ba tey bokkuñu la ñuy firi donte ñoo bokk araf li ñu leen di bindee bëgg a économiser waxtu moo tax du ma firi bay yooyu wasalliyan maha salaamin tayibi ala allati samaytuhu bi tayibi gis nga ñaari tayibi yooyu dañuy bokk baat bokki araf yi leen composé bokkuñu li ñuy firi salli ala nat bin sumahu naasiru yaaman bihi ilay yanho naasiru ñaari naasiru yooyu bokkuñu li ñuy firi loolu mooy lusumu maanaam mooy jinaas bi nga xam ne nekk na ci nga xam ne moom la sëñ bi defaree xasir gi ba àgg ci ubbi kitaabati ya rabbi kulla mutaalihin li wacci rabbi gis nga ñaar rabbi yooyu yëpp li ñuy jege di sësaloo taxalu ñu bokk li ñuy firi ubbi kitaabati sama téere bii sama bind rabbi yow sama borom rabbi na nga yar kulli mutaalihin képp ko xam ne mi ngi yër xasida gi li wacci rabbi nga jëmmi borom kon ñaar rabbi yooyu li ñuy nuro li ñuy bokk araf taxalu ñu bokk li ñuy firi loolu mooy aljinaasu taam moom la sëñ bi defaree xasida gi ba àgg ci yaa rabbana salli ala maxsuusin bil xissi wal majdi ala maxsuusin gis nga ñaari maxsuusin yi bokk lu ñuy firi ba àgg ci salli wa salim ala fasihin bi kal lisaana munfil fasih ñaari fasih yi bokk lu ñuy firi kon sëñ bi ci jinaasa la defee xasida gi moo tax muy wax ci biir salli ala al muxtaari xayra naasi yaa xayra man urdiya bil jinaasi na nga julli ci ku ñu tànn ka di gën gi mbindeef yow mi nga xam ne danaa la gërëm loo ci gën gi danaa la gërëm loo ci jinaasa mooy xetile gi may xetile baatu xasida yi kon nii la ko sëñ bi defee muy jinaasa lu soo maala yasim ak indi ci yaa rabbana yooyu ma waxoon léegi ñett yi mu tëral ko ñaar yi mu taxawal ko waaye ba tamit sëñ bi defee ko nii moom itam indi ci baatu a'uuzu di sàmbalee ci wal takfinaa bi alifi taawusi maa yustaatu minhu yaa muawwisi wal takfinaa bi aynihi kulla lahin wa kulla maa lam tarduhu li yaa muhin wal takfinaa bi waawihi kulla awat wal tuxninaa xan jaalibaatin li xawat wal takfinaa bi zaali kulla sulin wa xan xaraamin axninaa bihi gis nga foofu baatu axonsu rek indi na ko ci agriwul nag billaahi min seytaan rajim te bi mu ko njëkk indee waaye tamit noonu la indee baatu bismi rek ci benn bayit wa hab lana bi xaqi ba il basmala wa siini wal miimi surural kumala gis nga foofu bismi rek la fi sëñ bi indi mu itam topp ko indi araf yëpp ba ñu àttee ci alifil maxfi yi mu indi ko waaye nag indiwul nag xaw allahu ga wa hab lana bil baay fi daarini maa yëtfahu l xaarini wa naarini wa hab lana bi siinihi saada fi l xaali wal aati wa xaafal aada wa hab lana bi miimihi mulkun yusur wa bi yasirin axlana xamaa xusur wa hab lana ilaanatan bil alifi bi xayri xisyaanin wa nawir mahlifi wa hab lana bil laami lutfan ajila mahal busaaraati wa lutfan ajila xat xuttali bil alifil maxfi naylal maqaamaat rabita yi alifil maxfi googu mooy alif gi nga xamee ne moo nekk ci allahu ñu di ko prononcé di ko jàngaale te duñ ko bindaale ginnaaw loolu nag sëñ bi ba am tuwaat indiwaat nag ahonsu billahi min seytaan rajim ba mu jeex moo tàmbalee bi hurmatil alifi fi taxawusi xarit liyel xidmata yaa moxam si ba àgg ci bi miimihi maha intihaaw liya xaahiruhu wala yaqulu suliya foofu yëpp ahonsu billahi min seytaan rajim la fi indi mu soog indi nag bisimilah remi nag moom itam nag mu mat ci fukki bayit ak juróom-ñett wala yi xab bil bàyyi ahsana baxa xujubatan di kunde min sa sabaxaa ba àgg ci wala yi xab bi miimihi maxwal xuyubi jamiha tayyan wa xilman bil xuyub
fii nag indiwu fi alifil maxfi googu dam indi woon ca kanam indiwu ko kon sëñ bi nii la defaree xasida gi mu des nag lan la ci def sëñ Tuubaa lan la def ci biir xasida gi wax naa ne sànq ne Jaalibatu Maraaxib ci xasida yi géej gi la xasida yi géej gi dafay ëmb mboolem maqaamam gaa yu baax yi xasida yi géej gi liggéeyal yant bi la tudd yàlla sant yàlla jihaad bu dee maqaamam gaa yu baax yépp nga xam ne sëñ bi wax ne def na ko ci xasida géej gi mu ngi ci biir xasida gi di Jaalibatu Maraaxib wa fii tawaali fii almaqaamaati ijmaha kon nag fal xasidatu min baabi awlaa mboole maqaam yépp na nga ko dajale sama taarif yi bu dee xibba bi sëñ bi ci njëlbeen gi rek la indi baatub xadim tudd ko yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadima man sumaatu muhammadu ba àgg ci sayyidina muhammadin xayri wara man xaadali xidmatahu wa suwara sayyidina safihina al muqaddabi inda alladi taskow la day fi xidami foofu yëpp baatub xidam lay indi xidma lay indi nawaytu min salaami xidmatan tasurru musafahan bihi kusbitu maxtan hada wa qasdi xidmatun taxurru ayna nabi biha kama tubaru bayit yu bare bare yoo xam ne yëpp sëñ bi day wane xasida gi xasida xidma la waaye tudd yàlla gi salli ala nadbin sumaahu zakiru musalliman yaa man lahu almasaakiru ba àgg ci salli ala man iskuhu muzakkiru yaa shaakiran ladayka abdan yaskuru xurufu ni daa yaa yi nga gis yëpp la ca topp yëpp loolu tudd yàlla la sikkar yàlla la sikkar tur yàlla la yaa rabbana tamit noonu la gis nga baatub allah sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi ñaar fukki yoon ak juróom li ma la waxoon léegi ne yaa yi foofu gis la ca topp tudd yàlla nekk yaa baax yan ab xayta sarmadan xulaahu ak yàllaahu salli abada wa sallima ak maliku yaa quddus yaa asiisu salli ala man ismu asiis gis nga lasma naa yi la ci ëpp sëñ bi indi na ko foofu ci biir xasida gi waaye tamit sant gi yàlla askuruhu shukran yeyuru sayda bisri wala yuru nax wi kayda kon xasida gi sëñ baa ngi ci def cant xol ak cantu làmmiñ ñoom ñaar la ci boole moo tax mu ne hamdan wa shukran laa sama burura rabbil wara wa saxtaha xurura lahu sukuri baxada hamdin xaalidin yaa aliyan xanawlajin walaj samay cantu sukuru ñeel na la ak sama cantu xamdu ñeel na la muy cant gu sax waaye nag sëñ bi li ci indi cant goo xam ne cant guñ jotaaye la cant goo xam ne dañ koy jox àqam ba ma sëkk wa aysil laxini min janaabi na nga musal na nga naagaloo seytaane ci sama wet yaa man lahu sukri xayna bi yow mi nga xam ne samay cant ñeel na la muy cant goo xam ne cantu itinaab la bayit yu bari la moom itam te àgg ci uskur bi fadlika sax yi war da yenn bi kon xasiida gi xasiida sukkur la ci mboolem xeetu sukkur yi sëñ bi sant na ci boroomam sàkku boroomam mu sant ay jëfam ak ay yëngatoom ak dalam mu sant biiram sant bitéem sant pas-pasam sant jëfam suñ boroom sant léppam wa kulliya uskuran na waqbala comme ni mu waxee wa alani uskur waskuran na sirri waaye tamit mu sàkku ci suñu borom moom Sëñ Tuubaa nekk mbégtam way sant yi waaye tamit noonu la sàkkoo suñu borom mu sant way wii waskur la day ka fànni saam waaye mu sant way wi sant gu wér ginnaaw ñeenteel ba nag mooy sëñ bi day sant ci biir xasida gi cantu itnaab mooy cant goo xam ne dafay détaillé lépp ba cant gi leer ci juróomeel bi nag muy sàkku nag suñ boroom nangu cantam googu wa salliman alayhi waqabal sukuri juróom benn bi nag mooy day boole cantuk sukuru ak cantuk xamdu laka sukur yi baxda xamdin xaalid comme ni ma ko waxee léegi ak xamdan wa sukran laatama burura noonu mu indee cantuk sukuru ci biir xasida gi tamit noonu la indee cantuk alhamdu alhamdulilah ala kitaabi mahasatihi muslibil xiyaa kitaabi ak ahmadu ala xuruji min dal kulli suyin wax nayen waxaral moom itam cant googu tamit
da koy taaye kulla adiwin li si waa janaa bi yaa man lahu amdiya faa itinaa bi cant kuñ di taaye cantu itinaab moom la fa indi waaye tamit sàkku suñ borom mu sant xasida gi wa alihi wa sahbihi wal tahmadi xaata nisaama hamda muxnin samadi waaye tamit jihaad sëñ bi def na ko ci biir xasida gi xasida jihaad la jihaad al akbar mooy jihaad ak noonam ak jihaad ak tubaab bi gis nga baydu yi nas man mubarakan yaxil xadaaba kamal si kaabadani asaaba jihaad la ak waccal xilaami umidaadi li ilaahi wa li rasuli junatan an kulillaahi moom itam jihaad la ak wa alihi wa sahbi alxuduli yaa kaafiyal israak ak kama jihaad yi ubbu yuhil maariya jihaadtaha xayra ma sax naariya loolu yëpp sirub jihaad la waaye sëñ bi def na ci ñaanuk toroxlu ñaanuk jaamu yàlla nga xam ne da ngay ñaan su borom may na ko ba pare waaye nga di ko ñaan nag ngir toroxlu ngir jaamu yàlla ngir wane sag lompañ waccal yi nga gis yëpp ci biir xasida gi ci ñaan googu lay dugg waaye tagg mi ngi ci tagg yonent bi wasalliyan wasalliman yaa xaxiru ala muhattamin sumahu taxiru gis nga muhattamin sumahu taxiru loolu aw tagg la salli xalal muballixil mawsuuli waasili saafi loolu aw tagg la salli xalal muxtaari xayri naasi yàlla nga julli ci ku ñu tànn ki te mooy gën ki mbindéef loolu aw tagg la salli xalaa miftaaxi rahmatin duhi miftaaxe janatin musil bidaa loolu tamit aw tagg la waaye nag xasida la ci ëpp nga xam ne moo ko tax a ju nag mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xasida julli la fa xumtu naatiman bisil muxaddama musalliyan biha ala man xaddama jug naa ngir waaye muxaddama bii may julli nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom lañ jiital kon xasida rek sant la comme ni nga ko waxee amat naa bi an nusalli ala sayyidina maneen bariit ala muhammadin wa an nusallima xulaa kon xasida rek sant la moo tax ba mu demee ba ci mujjal xasida gi mu ne yaa man amarta sawil imaani kullihim bi an yusallu ala al muxtaari xayru rusuli yow yàlla yaa digal ñi gëm ñëpp ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy gën gi mbindéef moom mi nga xam ne mooy gën gi yonent moo tax mu ne mi nii iqbalan na salaatan xat lafastu biha nasman li waccika yaa man xat naxaa kasa lii na nga nangu julli gi nga xam ne maa ngi ko julli te di ko def ci way wii na nga ko nangu kon xasida gi xasida julli la waaye sëñ bi julli na ci yonent bi téeméeri julli ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett 198 salawaat ñëw na ci loolu nga xam ne ñetti allahu la waaye nag boo ci boolee salawaat yi nekk ci tarjumaan bi da lay jox ñaar téeméeri julli ak benn 201 salawaat nga xam ne mooy li mu turu Seydina Muhammad nga xam ne sëñ bi indi na ko ci biir xasida yi xoolal salli salaatan bi salaamin saramada xal si samaytu muhammada nga indi na turu Muhammad salli bi taslimin rabban xumida xal si samaytu bi ahmada indi na ahmad wa salli yaa rabban lahul mahamidu ala muhazamin suma hamidu indi na turam yu wax hamid salli wa salaman yaa amidu xal si sumatu mahmudu indi na turam yu wax mahmud noonu la ko toppee ba daa def xasida ji nga xam ne baatu Muhammad rek sëñ bi baamu na ko ci biir xasida gi fukki yoon ak juróom-benn waaye sëñ bi def na ci biir xasida gi sekkareb xasbala muy a'uuzu billahi min shaytaani rajim ak sekkareb bismillahi rahmaani rahim yaa amiran xayra wara bil xasbala kama xasamtuhu biha wal xasbala ak yaa xayra muntirin waxaa bi xasbala wa xayra muntirin xabaa bi basmala bi xurmatil xasbalatil mania salli ala man jaa bi saria ak bi xurmatil basmalatil mubaraka yaa man lahul xalqu bila musaaraka wanturu xaleya barakaatil basmala wal tuxnina xan xaswatin bi xasbala wal taxini ma saani bil xasbala wala yakun mubashiran bil basmala nanga ma figal lépp lu ma naqare lépp lu ma soob ci barke a'uuzu billahi min tarimi te di ma bigal nag ci barke bismillahi rahmaani rahim kon sëñ bi def na ci sirub a'uuzu billahi min tarimi ak sirub bismillahi rahmaani rahim muy taxliya ak taxliya ñaar yi ma tudd nag léegi muy taxliya ak taxliya moom itam lu am solo la a'uuzu billahi min tarimi baat bu am solo la bismillahi rahmaani rahim itam sëñ bi wax na ci lu bare bare nee na li dox diggante bismillahi rahmaani rahim ak ismillahi itam mooy li mel ne liy ñuul ci bët ak li ci weex sëñ Tuubaa wax na feneen ni basmala làq na ay mbóot yoo xam ni kuyal maanaam ponkal yi xam yàlla akaabirul xaarifiin al axyaar lot nañ ci xam dëgg-dëgg secret yi yooyu kon gis nga te loolu secret boobu mi ngi ci biir xasida gi nga xam ni mooy Jaalibatul Maraaxib waaye sirru ismu saat secret allahu moom itam sëñ bi def na ko ci biir xasida gi
secret ismulaay la tam moom itam sëñ bi def na ko ci biir xasida gi léegi nag mu des bunt bi nga xam ne mooy lu ñu sëriñ bi defal ci biir xasida gi sëñ bi li ñu defal ci biir xasida gi moom itam lu yéeme la lu rëy la yii ma tuddoon léegi muy liggéeyal yont bi tudd yàlla sant yàlla cantuk sukru ak sant yàlla cantuk hamdu ak jihaat ci yoonu yàlla ak ñaan yàlla tagg yont bi julli ci yont bi mustu ci yàlla seytaane ak tudd bismillahi mi ak sikkar ismilaay tam sëñ bi yëpp defar dëxëj na ko ci biir xasiida gi képp koo xam ne yaa ngi jàng Jaalibatul Maraaxib yaa ngi liggéeyal yont bi yaa ngi tudd yàlla yaa ngi sant yàlla yaa ngi jihaat ci yoonu yàlla yaa ngi ñaan yàlla yaa ngi tagg yont bi yaa ngi julli ci moom yaa ngi jëfandikoo secret a'uuzu billahi mina shaytaani ak secret bismillahi rahmaani rahiim waaye nag yaa ngi tudd yàlla ci ismullaahil a'zam moo tax sëñ bi wax ne képp koo xam ne yaa ngi jàng xasiida gi suñu borom na nga ko may texe ak barke ak jàmmi àddina ak alaxira te maa ngi ñaan suñu borom xasiida gi mu jariñ ci képp koo xam ne mi ngi sàkk woo jariñ mun tamisan min maliki ay yanfaha bi allati yuridu an yanfaha muy wayu barkeel woo xam ne day fegal nit ki mbugalum bàmmeel day fegal nit ki mbugal comme ni nga xamee ne day seyal ki nga xamee ne ñu may jéem a sonal na nga def xasiida gi way yi mu nekk buntu ngërëmal suñu borom ak xéewal suñu borom yu mag yi wal taj xal nisaama baaba rida maha ayaadi kal xisaam waaye ci biir xasiida gi sëñ bi def na ci sekkareb ramm nga xam ne wax nañ ne nit bu defee bàkkaar bu ko war a tax a dem sawara ba xam ne sawara yay na ci moom nga dend ak moom rek wala nga bokk koñ bu ngeen dëkk ngay jàng xasiida ak Jaalibatu mu di ko dégg suñ borom dana ko jéggal bàkkaaram boobu mu defam ba tax mu war a dugg sawara kon sirub ramm mi ngi ci xasiida gi comme ni ñu ko waxoon sànq ci xisab suñ Balla Fally Dieng bi nga xam ne barab boo romb rek armeel yoo romb ba ca déwén sa kuñ fa mbugal barkeeb xasiida goo nga romb ci armeel dana tax ñu teggi mbugal ma ba ca déwén sa am na sax ñu wax ne képp ku yor ab néew di ko yóbbu ña ko yor seen pujub néeg boo xam ne Jaalibatul Maraaxib ma ngi ci biir néeg ba néew boobee suñu borom jéggal ko bokk na ci ngëneelu Jaalibatul Maraaxib day joxe mbooloo day joxe xéewal Sëñ Tuubaa waxoon na ne fajug aajo àddina ak alaxira bi ngi ci xasiida gii di Jaalibatul Maraaxib daana wax ne koo xam te nga bëgg mu jub te jub boobu të ko dee ko jàngaloo Jaalibatul Maraaxib bu ko dee jàng rek léegi mu jub Sëñ Tuubaa waxoon na ne day defar doomu aadama ba koo gis xam ne kii defaru na moom Jaalibatul Maraaxib Jaalibatul Maraaxib ba tey wax nañ ne ku ko saxal marax di dara wax nañ tamit ku ko mokkal moom Jaalibatul Maraaxib aajo yi koo mënta faj amul daa nañu wax ne tamit ku ko mokkal am nga sirub waliyu moom Jaalibatul Maraaxib ba tey bokk na ci ngëneelu Jaalibatul Maraaxib mooy Sëñ Tuubaa wax ne xasiida gii suñ borom na nga ko def mu nekk mbégte mu sax ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Jaalibatul Maraaxib mbégte mu sax la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko sëñ bi waxee waktub lahu alayhi salaatu wasalaam bi haasan nasmi xadada xuruufihi mutlaqan busaaratan xaalidatan aminan na nga bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci way wii ci arafu ci ne mbégte muñ boyal mu sax ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa farrixu bi haadihi al muqaddama na nga bëggal yonent bi ci xasiida gii di Jaalibatul Maraaxib wa adxil suruura alayhi na nga bëggal yonent bi ci xasiida gii wàccaal xuruufa sànni saama xarmatan busaaratan xasimatan li ahmada na nga def xarifi way wii ba faw mu nekk mbégte mu rëy ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salli wa sallim ala al muxtaari fi l kurama wa basiran bi nasmihi afdali rusuli na nga julli te sëlmal ci ku ñu tànn na ki ci biir gaa yu baax yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na nga julli ci moom waaye nag na nga ko bégal na nga bégal gën gi mu ndéef ci xasiida gii muy Jaalibatul Maraaxib yaa aatiman kulli min al istraaji salli bi taslimin ala siraaji
wa alihi wa sahbihi wa bashiri bi sa ay nisaam xayral wasali na nga bigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci way wii kon hada wa xasdi xidmatan tafurru xayna nabi biha kama tabarru sama intention sama jubluwaay mooy liggéey boo xam ne day dalal xel yonent bi da koy bégloo nawaytu min salahaami xidmatan tasurru musaffahan bihi kufiitu maxtar yéene naa ci at mi liggéey boo xam ne day bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci njëriñal xasida gi mooy xasida gi dafa nekk xayra barakaatin gën gi barke wajhal bi xaqi wajhikal karimi yaa waaxibal xismata wa takrimi xuruufa sànni sama xayra barakaat na nga def xarif bi xasida gi mu nekk gën gi barke xasida gi day sippi ay bàkkaar te it xasida dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg ak njëkk yi gën a màgg te kawe ne ak koor waccal li waccikal karimi xatti barakatan li wisri saata xatti na nga def sama bind mu sippi bàkkaar waccal bi jaaxi mustafa xurufi min ahtamin buruuri wal maxrufi waccal bi ci nasmee nag fawqa somi wa xayrihi min manihaati law xasida gi tamit di jaaribut maraqib dafa bokk ci ahmaalu saalihaat jëf yi gën a baax jëf yi gën a yiw waccal kitaabatee kal ahmaali saalihaat di yexut amaani waaye xasida gi di jaaribut maraqib baabar ridaa la buntub ngërëmal suñu borom la wàcc xaalis nisaam baabar ridaa ba tey sax mu ne wal taj xaalis sànni si ma ak bari ridaan fan jaxe li ngërëmal suñu borom li gën a màgg nga xam ne mooy ridwaanullaahi ak waay na nga def xasida gi mu way wii mu nekk ngërëmal suñu borom la gën a màgg waccal bi jaahi ridaaka xale mi fi alihi wa sahbi wa tarfa ilayka sahi biridaa yartasiana waaye ba tey bokk na ci ngëneelu xasida gi mooy xasida gi dafay bëggal malaayikatul muxarrabin malaaka yi gën a jege suñu borom xasida gii di jalbu maraaxib da leen di bëggal salli wa sallim yaa mujammilu ala lati sumaatuhu musammilu wa alihi wa sahbihi almuadabin wa farrihan bi nasmi sal muxarrabin na nga bëggal ci way wii malaayikatul muxarrabin malaaka yi nga xam ne ñoo gën a jege suñu borom xasida gu suñu borom sant la cantuk xamd ak cantuk sukr waskuru bihi hada nisaam ak wal taxmadi hada nisaam xamda moxnin samadi ak waskuru la day ka sa nisaam xasida gi suñu borom wayu suñu borom tudd wayu suñu borom gërëm xasida gi tamit dafa bokk ci jëf ji gën a baax li gën a baax sëñ bi da ko jël def ko ci xasida gi defal ñu ko ci xasida gi salli mahatati misal maydaati ala nabi dalail xayraati wa alihi wa sahbihi sawil xamal waccal bihi sannat mi afdal xamal na nga def ci barkeb yonent bi salaama xasida gi mu bokk ci jëf ji gën waaye tamit dafa jël daf ñoo defal jëfi saaba ci biir xasida gi du man ni saama ila sax yi siha bi xaddal wala turadduhu yaa muslimin xayr bu ëllëgee xasida gi way yii na nga ko def mu bokk ci jëfi saaba yi waaye xasida gi day taxawaayu sëriñ bu yar ci himma di tarxiya secret tarbiya ak tarxiya sëñ bi def na ko ci biir xasida gi wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalihin li wàcci rabbi xasida gi day leeral xolub ki koy jàng di ko yor di ko yéege te day yombalal nit ki jaamu yàlla ak teraanga wa yasri taaxata wal karaami bihi walinnaati min xut maraama képp koy jàng da ngay am texe àdduna ak alaxira ak barke àdduna ak alaxira ak xaati yëfat daare ni jàmmi àdduna ak alaxira xasida gi day jariñ képp ku ko bëgg wala képp koo xam ne day yittewoo xasida gi wala képp koo xam ne dimbali nga nit sax mu am xasida gi ñëpp lay jariñ wan sax biha kulla man ahabbaha wa kulla man ixtana biha aw ahaana ala tahsilha képp ku bëgg xasida gi suñu borom na nga ko jariñ xasida gi képp ku yittewoo xasida gi da nga ko jariñ xasida gi waaye nag képp sax koo xam ne day dimbali nit sax ngir mu am xasida gi joxe ko wala nga dimbali mu am ko suñu borom na nga ko ci jariñ waaye xasida gi day jariñ barab yam nekk ak réew mam nekk wan sax bihi yaa malikil mawaatina waccalhu nafhan li sawil amsaari wa xayrihim yaa waahibal amsaari xasida gi day xëcc mbooleem xemte fi ak mbooleem sàkkteefu ki koy jàng moo xam yu teew la moo xam yu ñëw la xasida gi day sippi bàkkaaru ku koy jàng doo dese benn bàkkaar waccal li waccal karimi xatti
barakatan lil wisri saadixati waxutta maa alayhi wa alihi wa sahbi waxfir liman yaqru saadixati ko taman way wii jamono ju ne waxtu wu ne koy jàng suñu borom na nga ko jégal ay bàkkaar lam amee ci ay bàkkaar suñu borom na nga ko sippil waxutta maa alayhi min sunubi yaa maali an bi jaahi sanubi xasiir gi dafa bokk ci ñuy wax xarxul aada comme ni ñu ko waxoon léegi ni ko sëñ bi jëlee sànni ko ci géej ga mu ñëwaat tooy xepp mel na ko sëñ bi ne woon kon xasiir yi xarxul aada la lu xotti baax la wa alihi wa saxamihi wa saxabihi wal tajali san nasma xaarixan bihi yan jaxil kon xasiida gu xotti baax la xasiida gu xar baax la xasiida gu suñu borom nangu la wala taqabal sànni saan waaye tamit sëñ bi nee na képp koy jàng wala nga di ko bind suñu borom nanga ko may gën gi xéwal waxab li man yaqroo aw yaktubuhu xayral munaa yaa man atani kutubo waxab li man xafisoo aw xasala bi ay wàccin bi nabi amala ku mokkal xasiida gi wala mu am xasiida gi ak anam gu mu ko mën a amee suñu borom nanga ko may ay mébétam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne yaa ngi jàng xasiida gi seytaane du la ñeme seytaane du la jubbus wadfax bihi xabla tawaju lahin ila siwa xaarihi antal muhin kuy jàng xasiida gi di jël malaaxib balaa seytaane jëm ci di ko fexeel di ko jublu suñu borom na nga ko fekkal seytaane ki koy jàng suñu borom da koy jox mboolem li mu gën a li mu bëgg ginnaaw ba mu ko jégale ay bàkkaaram wa alihi wa sahbihi waxfiri li man yaqaroo saaditaan fi ko saman waxab lahu jumlata maa taxtaar lahu la dayk innakal muxtaar léeg-léeg sëñ bi tuddee ko xidma léeg-léeg mu tuddee ko sànnisaam léeg-léeg mu tuddee ko salkitaab léeg-léeg mu tuddee ko kitaabatiya haza waxas ci xidmatan taxurru xaña nabi kama bi haa tabur loolu ñëw na ci ñeenti yoon waccaal xurufa sànnisaam sarmatan bu saaratan xasimatan li ahmada yaaman li wàccal kitaab yaaman li wàccal karim sànnisaam katab xudliya ayaadi kitaab baatu nisaam ñëw na ci ñaar fukki yoon ak benn salkitaab ñëw ci ñeenti yoon kon gis nga ay tur yu bari la ko sëñ bi tuddee ginnaaw mi ko tuddee jàll ci manaaxib ku koy jàng nga li nga gën a bëgg suñu borom da la koy defal te dalay sóob ci yoon wi gën wi àggale ci yàlla wajulub li man yàqarahu xayra buraat wasluk yarabal waraa xayra maraat ku koy jàng nga suñu borom da lay jox lu tax say morom yëpp say naw la yëpp di la ñee xasiida gi day joxe mbooloo day tarbiya day tax a dëddu àddina day tax a sori seytaane day tax a jege yàlla day tax a xam-xamu xay bi wasalliman bil xisbi waccal kut bi kasfal yural xëy ba doon xat bi wal aali wal asaabi wal tusallimi waccal bi hii fattaxal xuyur ba xale bi day tax a am mbooloo day tax a am mboolem maqaame yi nga xam ne góor yàlla yi am nañ ko waaye tamit li ma ko waxoon sànq sekkareb ismulaay lextam sëñ bi def na ko ci biir xasida gi am na doomi sëñ Tuubaa muy sëriñ Abdou Xaadir nit mos naa ñëw ci moom di ko laaj ismulaay lextam mu yëkkati xasida gi yàlla bi maraaxim jox ko gis nga xasida gi li tax mu doy waar xasida yi ëpp yi gën a bare njariñ la ca ne li ci ëpp lu ñuy nettali la sëñ bi nee na waaye nag njariñal jaarib maraaxib nag moom sëñ bi moo ko waxal boo xam ci biir xasida gi nga xam ne fukki barab ak ñeent mi ngi ci biir xasida gi sëñ bi di ca ñaanal kuy jàng xasida gi kon loolu dafay tegtale sëñ bi bëgg na ñu jàng xasida gi kon xasida gu doy waar la xasida la gu yéeme fa may tëjee rek mooy loo xam ne surtout sëñ Tuubaa moo ma ko nettali muy ku wér koo xam ne nee na dafa mos a laaj sëriñ Saaliw ne ko xasida sëriñ Tuubaa yi dafa bari ba kenn mënut a jàng yépp ma bëggoon yow sëñ Saaliw nga tànnal ma ci xasida goo xam ne su ma ko jàngee mel na ne jàng naa xasida yépp nee na sëriñ bi ne dënn ba ci yàgg ab diir bu yàgg mu ne ko na nga jël xasida Jaalibatul Maraaxib ndax la ma gis boroom wax ko ci gisuma xasida gu mu ko wax la ma gis boroom ñaanal ko koy jàng gisuma mu wax ko ci genn xasida sëriñ Saaliw moo waxoon kooku lool kon gis nga xasida Jaalibatul Maraaxib
xasiida gu doy waar la xasiida la gu yéeme waaye nag Sëriñ Tuubaa am na lu mu waxoon na ne day defar nit ba koo gis xam na kii defaru na waaye nag buñ demee ba jëmmi jamono des na ko tumaal boobu nag mooy wax yiñ ci wax naan ko koy jàng da ngay defar koy jàng da ngay gàtt fa nag koy jàng da ngay samp kër yooyu yëpp wax yu amul la wax yu wéerul fenn la wax yoo xam ne amul cislaay sëriñ Moustapha Abdoul Khadir mos na ko laaj sëriñ Sohaybu ne ko damaa dégg ñu ne xasida Jaalibatul Maraaxib ku koy jàng da ngay def sëriñ Sohaybu ne ko mokkal naa ko bis bu jot ma jàng ko te dufuma kon loolu doy na ci sëriñ Abibu ba mu koy mokkal moom xasida gi di Jaalibatul Maraaxib booba amul mokkalagul alxuraan doomi sëñ Tuubaa yu bari sëñ Abdou Khadre gis nga awraad yooyu mu jox xasida yooyu ñu jàng ci biir semaine bi gis nga boole woon nañ ci Jaalibatul Maraaxib sëriñ Saliou daana ko digle sëñ Abdou Khadre daana ko digle ay nit ñu di ko jàng kon xasida bu doy waar la xasida la koo xam nag lépp nga ci waaye nag li ma gën a yéem ci xasida sëñ Tuubaa yi mooy Jaalibatul Maraaxib doole ji mu am ak ngëneel yi ci nekk ak la sëñ bi def yëpp teewul ñu wax ne benn bayit ci Jaalibatul Maraaxib fanweeri bayit ci Jaalibatul Maraaxib benn bayit ci Mafaatihul Bichri wecc na ko Mafaatihul Bichri li muy rëy moom itam Taysirul Xasiir moo ko gën a rëy ndax Taysirul Xasiir li tax mu gën a rëy sëñ bi caa indi saari alxuraan yëpp te indi ko ci yi kon Sëriñ Tuubaa daal la kenn xamul lan la yàlla ñu ko yàlla defal yàlla ñu ko yàlla fayal ci xasiida yi ak li ñu defal ci xasiida yi kon dafa mel ne fii rek la ñuy yemale waxtaan wi wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala di jégalu baax a baax nag ci ñàkk a matuk waxtaan wi ak ñàkk a mel ni nga xamee ne bëgg nañ ko fi may daaneel rek di ko tëjee mooy indi ci tuuti rek ci wàllu ay lim sekkereb allahu sëñ bi da ko def ci biir xasida gi xoolal bayit wi muhammadin wasilati wa junnati anil ahadi wal asa wa jannati bayit boo ko arrêté 2772 la lay jox ñaari junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar loolu ñeent fukki allahu ak ñaar lay jox 66 fois 42 moo la jox 2667 lim yu bare bare nag am na ci gàttaayu waxtu wi ak guddee gi moo tax ñu yemale ko foofu waaye secret allah moom sëñ bi def na ko ci biir xasida gi ak secret laa ilaha illallah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waxtaan wi jotale na ñu ngi lay sant di la gërëm niñ ko bëggee woon kawe na suñ njort ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan may la ngërëmal Sëñ Tuubaa may ko fu teew si jotaay bi ndax leeral na xasida gi fu ko sëñ bi defee muy si géej gi laalaat gi mu ko laalaat si gànnaar 1904 leeraat ko defaraat ko si njaareem kañ la ko way mu wax ne mi ngi ko tëggee ama way sa sin mi 1313 si gàddaa gi 1316 si gàddaa gi naka la ko defee sant si xamale si boppam wax bismillahi rahmaani rahim sant si yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëggee ko baxaru rajas tudd turam def si luzumu maa laa yalzam jinaa si ixtibaas wax li ñu fi sëñ bi defal li ñu sëñ bi defal si biir xasida yi muy xasida cant la si làmmiñ ak si cër xasida julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xasida ñaan la xasida jihaad la tudd na si mbooleem tur yonent bi yëpp muy 201 tur yonent bi yëpp xasida gi wax na xasida gu làmbool mbooleem njariñ la si gàttal ndax tàmbali ba ma ngi fay wax naan saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarayni kon waxtaan wi leer na lool
ay laaj egsi na fi tamit yu jëm ci xasida gi. kii dafay laaj ne ku am aajo te bëgg koo faj ci jaalibatul maraaxib nu mu koy jàngee. waaw jërëjëf ku am aajo moom te bëgg koo faj mooy na jàng xasida gi te fas ko ci te yéene ko ci incha allah bu pëstéefam selle yéenam sell dana ko am na nag ay barabu ñaanukaay yu bare bare ci biir xasida gi waaye da ci am loo xam ne desu ko mën a wax wala sëñu su ko wax waaye daal xam naa ne lu ko gën a gaaw ci faj aajo amul te Sëriñ Tuubaa wax na ne ku ko mokkal xasida aajo yi ku mënta faj amul kon xasida yi faj aajo la. leer na kii tamit dafay laaj ne ndax man ngaa nettali juróom-ñaari yoon yi nga xam ne ni kuy tarbiyu maraaxib moom nga koy jàng. ndax man nga ma génneel juróom-ñaari yoon yi nga xam ne kuy tarbiyu maraaxib moom nga koy jàng. waaw loolu de moom mënuma koo génnee ma ne mënuma koo génnee waaw. jërëjëf kii tamit dafay laaj ne baatub bi ay wajhin bi nabi amala noo koy firee. lu ko jiitu waxab li man aw xasala bi ay wajhin bi nabi amala mooy na nga may képp koo xam ne mokkal na xasida gi wala mu am ko ci anam gum ko mën a amee la wax nag na nga ko may xëyunte xam de sàcc ci la koy dox bi ay waccin la waaye nag ñàkk ko def moo gën bi ay waccin la waxa bi ay waccin moom settiwul dara waaye nag ñàkk ko def moo gën. suñ foofu moom xam naa ne dinaa fi àdd ndax moom murid yi moom ni ñuy jëlee xasida yi daa ëpp fii moom daanaka benn maraaxib desatu fi moom foofu moom bu yow ngeen taxaw ci bu baax te wax ko ndax suñ maam war xam sa diine waxoon na ko fi benn maraaxib desu fi te tey jii itam li fi nekk ci maraaxib daa bari waxaat leen ci loolu moom waxaat ci bu baax a baax waaw. maanaam nag sëñ Modou Fall bañ ñu sàcc say xas yi nag du tee nag ñu firee xas yi ñu firee bay di ne ko sëñ Tuubaa bi firee maanaam bañ ñu sàcc say xas yi du tee ñu wax ne ko sëñ waxee bi ay wàcceel la wax ne ko waaye ñàkk koo def nag moo gën. waaw kii tamit dafay laaj ginnaaw bi mu yónnee nee na moom mbokk mi mooy laaj ni dafa foroon ab jaalibatu maraaxib ci mbalit nee na boobu ba léegi mu taxaw moom nee na 2009 loolu nee na muy laaj nag ku ci bëgg a jëriñu naka lay def. waaw ku ci bëgg a jëriñu moom ni mu cay def moom man ca ba ci njëkk mooy tur wa këyit woo xam ne turu yàlla moo ci nekk nee nañ képp koo xam ne fekk nga ko ci subax nga yëkkati ko suñu borom dana la jéggal say bàkkaar te it képp koo xam ne fekk nga aw turu yàlla ci barab boo xam ne du barab nga yëkkati ko am na xadis boo xam ne yonent bi wax ne dañ la boole ci siddi xin yi kon lañ war a njëkk a def daal mooy jariñ ci xasida yi mooy fonk ko warmaal ko te di ko jàng ngir jëmmi sunu borom te taxaw moom. jërëjëf kii tamit dafay laaj ne nee na mi ngi laaj waaw ku bëgg a jëriñu dëgg-dëgg lay laaj waaye laaj bi dafa dooleeku ndax nee na mi ngi laaj